bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بقي جلدي بقي طالبي ngi leen di nuyu te di leen ziar di ci jiital kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sun borom dolli koo sàmm dolli koo dëgëral dolli ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut barakat Cheikhul Khadim di yëkkati sunu kàddu di jëkkante ak waxtu wi ci benn tomb bu nu bëgg a laayante biir fàttalente ci muy dunduk kenn ci ñooñ lislaam kenn ci kenu yoonu murit kenn ci njabootuk sëriñ bi te Cheikh Mouhamadul Moustapha muy jëmm joo xamante ni nii ju neex a waxtaane la ndax jaamu yàlla la bu nangu ak njaam ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam taalibe bi Sëriñ Tuubaa bu ko gëm te doyloo ko ku yéene ñépp jàmm la yàlla dogal mu mag ci njabootuk sëñ bi jëkk ko wuutu gannaaw bàyyi ko itam ci barab yu ràññeeku yoo xamante ni nii mëneesu la tudd lislaami Sénégal te tuddoo leen moo tax waykat bay wax ni sëtu Matar Ndumbe ba sañcoon kokki ak sëti gaydeel ya fa ndaam di fonk muy koo xamante ni ni amoon nañu jaloore démb laata sëriñ bi di feeñ ndax boo demee ci jasaawu zakorul atuf Sëriñ Tuubaa nee na Matar Ndumbe mooy sangu képp ku mu jamonoon teel ci suufus Kajoor jamono yam fay nekk Matar Ndumbe moom mii nag moo jur Modou Fa Xujja mu jur Njaga Isa mu jur soxna Xarimaam Jóob mu jur soxna Amin Taloo muy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ba tey saa xewar Fatma moo jur Aminta Yàlla moo jur soxna Xarimaam Jóob Xarimaam moo jur soxna Aminta Lo muy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ba tey ale sene ba moo jur Yàlla Xujja Kumba Sëy moo jur Aminta Lo Yàlla Xujja Kumba Sëy moo jur Aminta Jóob saa xewar Fatma moo jur Xarimaam Jóob Njaga Isa moo jur soxna Aminta Lo moo jur Cheikh Mouhamadul Moustapha Tafsir Matar Binta Lo ca ñoom de mooy waajur soxna Aminta Lo moom it Binta Faal la ko jur Binta Faal Anta Sekk Xujja Kumba ali sene ba noonu la bokkee ci ndaam kon mbokkum Sénégal gépp mi ngi feeñ àdduna ci Daaru Salaam ci atum 1306 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak le 17 septembre 1888 di fukki fan ak benn ci Asura fukki guddi ak benn fukki fan ya ca la feeñ jamono fukki guddi ak benn di fukki fan ya ca la feeñ sëriñ bi duppee ko sangam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
bi mu matee dal jàngit sëriñ bee ko dalal. ñu ngi leen dalale ci fii kër sëñ Souhaïbou gi nekk di Darou Rahman moom mbokkam ma nga xam ne mosuñoo tàggoo ci dara lu dul ni bi suñ borom dikkee ak coobareem kii dem barsàq ci des fa muy Cheikh Mouhamad al Fadal ak sëñ Omar Galongal sëriñ bee leen yoraloon boppam di leen jàngale itam bañ àgg sóoratul Yaasin bi nattu bi dikkee sëriñ bi war a jóge Tuuba dem Mbàkke Bari ca Jolof la yóbbu sëñ Omar ci sëñ Daam Daaru Alimil Xabiir yóbbaale njaboot gi ca Mbàkke Bari ca Jolof diirub weer yu néew ya fa sëñ bi def ñoo ko sëriñ bi ñoo fa bokk nekk li wéyal seenum njàng ginnaaw bu sëriñ bi demee nag ñu nekk ci loxol maam Cerno Birahim moo leen yóbbu Ndaam ci ndigalul sëriñ bi fa lañ àggalee seen àllu ba ñu teel a wattu alxuraan nag mokkal ko mooy man koo tari te duñ ko gis wattu ko itam man ko bind te duñ ko gestu jàng xam-xam ci seen bàyyi Cerno ak sëñ Mor Jaara moo tax sëñ Fallu di wax ni suñ bàyyi Cerno moo nu jàngal banni ar mu yar nu banni nër Cerno nag kenn fekku ci sëñ bi lu ne ci moom sëñ bee ko ci def min awwalihi ila axiri ni mel noonu la sëñ bi bëgg mu mel ni moo ko tabaxal boppam moo tax mu jox ko njabootam mu saytu leen kon njaboot gu Cerno yar moom njaboot gu sëñ Tuubaa yar ñooyam ndax Cerno moom loola naqari ci moom sëñ bi loola neex ci moom sëñ bi moo leen taxaw ba bi sëñ bi ñibbisee yóbbaale leen gànnaar bi sëñ bi demee gànnaar lañ ko fekki ñu nekk fa ak moom di wéyal seenum njàng di tarbiyewu moo tax boo demee ci sëñ Musaa Ka mu ni Bàmba ga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansaara muy ci suufus ardu saalihiina jooj yi fa lañ tarbiyewoo muy boole jàng ak liggéey tàggatal leen seeni cër bañ mën a liggéey ni ko ñépp di defe te bi sëñ bi ñëw ci Yeen Jolof it ñu ànd ak moom ñëw ci Yeen Jolof nekk fa ak moom ci diggante bay ak jàng ak bind lu fa tali bi doon def rek ñoo ko yow a ko ànd musu ci ñu caa des ginnaaw te bokkoon nañ ci ñu ci daan man waxtu wu ci nekk ñay nekk ca kanam ndax dañoo jaayante woon ak sëñ bi di fa wut ngërëmal yàlla ni ko fa ñëpp doon wute ndax sëñ bi alal yàlla rek la yor ku ko fa wut nanga ko fa war a wute am ko boo ko fa wututit nag du jàppandi moo tax sëriñ bi teelloo naan laa biire xamal leen ni li fi ne day jaay ak njureel mayewu ko bokkuk deret bàyyiwu ko fa moo taxoon ñu jaay seenu njureel jënd ko ak tali bi musul dañ di nekke ak sëriñ bi nekkin woowu kon référence la ci ku mat a bàyyi xel ci royukaay ci ak taalibe référence la itam ci royukaay ci ak cëriñ référence la itam ci royukaay ci citoyen bu bëgg réewam des na ko roy itam ci kilifteef nu ñuy yilife ak njaboot des na ko roy itam ci nu ñuy dunde ak njaboot goo xam ne bokku leen pas-pas ndax colonial yi lañ fi nekkaloon autorité française bi te tagg nañ ko ci ak niteem ak civilisation ak mbaaxam te yooyu yëpp day qualité yoo xamante ne ni jamono mënu koo ñàkk loolu bokk na ci ay taxawaayam
sëriñ bi itam doyloo woon ko lool, tegoon ko ci wetam ci yu bari yoo xamante ne ni daana fa féete sëriñ bi ci bàdd li njaboot gi, ba tax turu njañ foofu la ko toppe muy bi ñu nekkee ca Yeen Jolof, nga xam ne doo ko fekk mukk ci mbooloo ba xam ni kii sëriñ bee ko jur, ndax melokaanu waa ngay fekk mbooloo ma ci sëqal seeni bopp ak solum naawal ak dëkke kër ju du dakk ca la newoon. moo tax mu wax ni lépp lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey mag yow ko ànd, ma ëppalee leen nag jureel gi. ni nañ dem ba curi ba muy fa sëriñ bi doon yeew ay fas yi ñu indi sëñ bi fañ koy yeew kenn gën le ko foo fas yoo indi, dem ca takkum néeg ya kenn gënu koo rafet néeg yoo takk, dem ca sàq ya kenn ëppalewu ko sàq yoo bay ndax lu mu musa bay sëñ bi la ko jox, dem ca mbindum kaamil ma kenn gënu koo rafet mbind, te it bariwut ñu ko ëppale kaamil yu mu bind. te noonu la ko doon defee kaamil yu mu bindal boppam ci loxoom ak yoo xam ne bokkaate la ci liggéeyub sëriñ bi, ndax wax na sëñ Musaa Ka wax na ko ni bind ak jàng ak liggéey lañ nekke woon foofu ci Jolof. daal ni ku weddi lii laaj ko sëñ Fallu mii di xoole, ci joxe preuve rek ci ni noonu lañ nekke woon. sëriñ bi batale woon ko gannaawam ci taxawaay yu mu bëgg mu taxawu ko ci ak mu jëm, ndax kenn umpalewut ni sëriñ bi Tuubaa ko gënaloon ci mboolem suuf su mu mos a teg tànkam, suufu Tuubaa ko gënal. fu mu mos a yendu maamu fanaan fa it yendu Tuubaa ko gënal. waaye suñ borom boole ko ak noonu jamonoom ñu dox digganteem ak dëkk bi ba tax mënu fee ñëw. 1895 ba 1927 dellusiwaatu fi muy fanweeri at ak ñett yoo xamante ni tànkam tegewaatut ci suufu Tuuba. te ba muy sañ ci dëkk bi bindoon na ni waccal ilaahi maskani Tuuba abad mislas mi bi jaay xayri man abad. suñ borom na nga def Tuuba muy sama dëkkuwaay ba faw ca Matlabul Fawzayni. te booba ci mbaarum ngeer la nekk, mag ñi di jàng bayit woowu, gis itam jafe-jafe yi dox ci diggante bi, waaye seenum xel mënu koo firi pirim saayir ci naka la lii di amee. mu waxoon sëñ Modou ni ko naa dem Touba te bu xat damm ni ko su ma demee Touba su ngeen lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale, waaye su ngeen lijjantee ba dem ma Touba dana mel ni demaluma leen woon fenn. bëgg Touba lool ba képp ku ko nuyu wax ko ni ko ca dëkk ba laa jógee dana am beneen wàccuwaay bu mu la jox bu bokkut ak ñami jox ñu jógewut Touba ndax cofeel gi ci dëkk bi. ba bi yàlla ñëwee akub dogalam sëñ Moussa def yitteem da gën a kawe ci nu sëriñ bi ñëwee Touba. loolu di liggéey bu rëy boo xamante ni su ca yemoon képp doy na sëkk, ndax sëriñ bi waxoon na ne akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. suñ borom teral na ma des ci sama réew. kon xamoon na ni ñii mu nekkal am nañ ay pexe ci génne ko réew mi wala gàllankoor du ñëw Touba, waaye suñ borom nangu léppam ndax fi mu féete ak taxawaay yi mu taxaw tax na suñ borom umpaliwu ko dara. moo tax mu ne allamtani al xayba hatta zirtu muntabihan anta al alimu alladi allamta yàlla. moo tax mbir mu ne xamoon na fa muy mujj. loolu coobare suñ borom la mu ko jagleel. ba tax na
liggéey bu sell boobee bu réussir boobee muy indi gi mu ko indi ci barab bii tax na barab bi mel noo xamante ni amut benn barab buñ ko mën a tëkkaleel ci kaw suuf, ndax barab boo xamante ni ci jamono yi gone yi mujj judd fekk nañ fi doomi ki ko sanc mu toll nii mu toll ñu di ko tëkkale capitalu réew ma ak li ko capital bi mage ci at ak la fa nekk ci ay moyens ak i bien, loolu kéemtaan la goo xamante ni nit ñi bàyyi wuñ ko xel. beneen bi ci des mooy surface bi tolluwaay bi mu toll ci extension ba pare ñëpp doon sa njaboot, loolu itam bariwut. su fekkee am na man xawma ko, gisuma ko itam ci histoire. li ko wër ci ay dëkk yu ñuy tudd itam te lépp doon njabootam it gisuguma ko fenn. yooyu yëpp bokk ci kéemtaani si mu mel ni loolu lépp itam li tax mu mën a àgg foofu di dunde noonu mooy nekk gi mu fi nekk. ndax toujours damay wax ni Touba moom climat bi neexut, ndox mi itam fa tabarakallah ñoo ci bokk di ci dund. amut woon aw yoon, pétrole feeñu fi, jamaa feeñu fi, jéggiwut géej itam, ba pare xumbe nii mu xumbe, animé nii mu animé. te boo doon xool yi itam li fi doon i fonctionnaire di fayu par weer matuñu 20%. kon loolu ñu jàpp nit dara mayunu ko lu dul tëdd gii fi sëñ bi tëdd. loolu nag ku ko def jëf na jëf ju rëy ju sell joo xamante ne nii ba àddunay tukki mëne su koo fay. loolu itam ndaw ñi war cee jànge ci wut jom ak pëstëf ak pas-pas ak yitte ju kawe ci ndono yi ñu leen fi bàyyil ñu sàmm ko, ndax ki ko def sàmm ndono rekk tax mu def. ndax bu fekkonte ne ni loolu amut nega ni mën naa mel ni Ceyeen Jolof, sëñ bi def na fa juróom-ñaari at wala juróomi at, def na fa juróomi at, wala Njaareem def na fukki at ak juróom, Gànnaar def na fa juróomi at 1903 ba 1907. yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. boole ko itam yeneen batale yu ci sëñ bi boole woon, te mooy jumaa ji di naal wu rëy boo xamante ni nii sëriñ bi xamle na ni boroomam may na ko ko, wan na ko ni muy mel bu noppee, te wóor na ko ni li des ci ak nekkam fi loolu mënta sotti mu dénk ko ndax sëriñ bi tàmbali woon na jumaa ci ak nekkam fukki weer lañ ci liggéey ba arrêté. ay coow dugg ca, tubaab yi suspendre autorisation biñ ko mayoon. sëriñ bi dem, sëñ Moodu war a wéyal liggéey boobu ndax santaane sëriñ bi la, war ko bokk ak njaboot. tubaab yi nangul ko waaye ñu dugal ci ay gàllankoor gannaaw sëriñ bi, mooy di ko wutloo yoonu saxaar. loolu itam di lu jafe ndax saxaar moom état koy taxawal, yoonu saxaar état koy taxawal. mu doon jenn jëmm joo xamante nag benn communauté bu tuuti war a tëral yoonu saxaar ci distance bu toll ci juróom fukki kilomètre, te tubaab yi jubluwoon ci woon dara lu dul gàllankoor ko. loolu itam di kiimaan gu rëy, ndax tëral yoonu saxaar ngir tabax jumaa loolu ku diine ñor doo ko def. te benn la ci histoire ci àdduna ku mus a xotti aw yoon ngir jumaa ba pare fare ca loo xamante ne ni tabax na jumaa te taxulaa découragé. ndax tubaab yi technicien rek lañ ko jox, ay ouvrier moo ko wutoon doon wutal boppam, te junni nit lañ ko doon laaj ak juróomi téeméer.
kilométrage bi 50 kilomètres la, kilomètre bu ne 200 000 te ci mbay rek la yaakaar, ci la aj yitteem ci sababluk saahir. ñi koy liggéey itam seenub dund moo koy gàddu. fi yoonu saxaar gi jaar itam bu laajee dédommagé moom mooy fay. mbooloo mi fi dajale itam ko ci tooñ bañ war laa àtte ci moom lañ lay àtte ndax moo leen fi dajale. àppub liggéey bi itam juróom-ñaari at la, su jeexee te liggéey bi matut ñoom dañuy jël seeni bagage te dem. yooyu yëpp mu nangu ko tegoo, waaye mu teg ci lu am solo ni buñ ma waxoon ni ma da ngay solu soldaar diggante waxtu sàngam ba waxtu sàngam ma dem solu ji soldaar, ndax liggéeyal sëñ Bàmba jaar na la nu ko, ndax liggéey bi moom bakkanam la ci teg, du dem ci sëñ Tuubaa mukk di ko lay. Kasum Raay bi tàmbali ci la 11 novembre 1928 jeex ci la 14 février 1931 di ñaari at ak ñeenti weer. gas bi képp fukki weer ak juróom la ñoo gas ba mu agsi Touba ñu door a commencé di teg, ndax yoonu saxaar bokkut ak tëli mën naa yéeg ci tund, mën naa dugg ci xur. yoonu saxaar nag mënul loolu. coono boobu yi la sonn ci yoonu saxaar gi door a song nag liggéeyub jumaa ji, ndax gàllankoor googu gàllankoor gu mag la woon. te bokk yi booba ci ñeent fukki at la toll. xoolal léegi ndawul ñeent fukki at lu mu man ak doole ju mën a yor ak ñu mën a topp ci gannaawam, weesu wuñ tabax kër wata bu ñu war. moom ba muy def loola ñeent fukki at la toll, waaye mu àndoon ak nag mag ñu rëy yitte, mooy mag ñu fi sëñ bi bàyyi. ànd ko it ndaw ñoo xamante seen yitte toll na ni yittey mag ña, muy seenu njaboot. tàmbali jumaa ji ci 1932 ba 1940 guerre bi déclaré mu arrêté liggéey bi. yàlla dogal bi guerre bi tàmbaliwaat fekk suñ borom bi guerre bi jeex suñ borom ñëw ak coobareem te mooy 1945. mu doon liggéey bu am solo boo xamante ni Sëriñ Tuubaa rek la ko doon defal. kon nga xam ni bokk na ci ay liggéeyam moomale sëñ bi dëkk bi ci ni àdduna tërale. suuf si moom baatin bi Sëriñ Tuubaa ko moom, loolu kenn nattabliwu ko, waaye saayir si ci ni àdduna tërale sëñ Muusaa ko dox, muy titre foncier ko mu nekk ci turu sëñ bi, nga xam ni ku fi nekkal sëñ bi baat bi ci yow lay aju. loo fi wax loolay dog, loo fi waxut loola du wéy. kon doole ji Touba am ci saa yu mbir xewee ñu ni nañ déglu Touba ba xam lu muy wax, loola moo ko may. loola nag bokk na ci ay taxawaayam. bokkoon na ci taxawaayam tam mooy wuutal ko aw yoon wu tax jóg ñëw fi mën a jàppandi ca jamono ba mu jafee. bokk na ci itam ci taxawaayam mooy fexe ba dëkk bi neex a nekk, ndax dëkk bu amee yoon amum ndox am tool yuñ mën a baye daf day daal di jàppandi ci dundu doomu aadama ngir man faa nekk. te yooyu yëpp ci jamonoom fexe na ba yooyu jàppandi. nit ñi itam di kër kër yi fu ne di dëgmal Touba, muy ñaan nga Seydina Ibrahima ñaanoon te Sëñ Touba baamtuwaat ko ci Matlabul Fawzayni. loola ñi juddu démb sax teg nañ seen bët. inni askantu min zuriyati bi waadin xayri si zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata faj'al af'idatan min an-nas tahwa ilayhim. lu ñuy bay ci àdduna rek bu ñoree Touba bokk na ci ñi ciy jëkk am, bokk nañ ci ñi ci ëppale. lu rafet ci barab li fekk ak siwut Touba ña ko yor seen xol seet dëggut. saayir soo si nag tax na lu nu gëmoon Sëñ Touba nu gën koo gëmaat, ndax saayiram moo nu firndeel la muy wax ci bàttin
te sunu dara ji àggu ca wala sunu gis-gis mënu gu ca àgg. moo taxoon sëñ Moussa di wax ni kaasub café bi ma ŋàbb di ko naan li ma sëñ bi wax te gëmaguma ko moom laa gën a gëm ci kaasu café bi ma jàkkaarloo. daal wax ni sëñ bi wax ba ma teg ci sama bët la mu wax te gisaguma ko laa gën a gëm mooy lu mu la wax faye ko boo wutal sëñ bi bis itam fii daje muy bis bi nga xamante ne nii ci la sëñ bi jógee njaareem sanc si Tuubaa te dootu fi jóg muy këram gu mujj ge bis boobee di fukki fan ak juróom-ñeent ci aw Tamxarit di ñaar fukki guddi ya sëñ moo di tekke lu am solo mooy juboo na ak sa borom ci képp ko fi fanaan ñu jéggal la say bàkkaar wax ni képp ko fi fanaan boo xëyee da nga mel ni liir buy door a juddu ci set wecc ci ay bàkkaar waxiwut bakkanam nag bëggul ku ko dégg itam waaye day lu am mu wax ko di ab cër boo xamante ni ci moom la ko suñu borom jaarale ku ko weddi nag yàlla nga weddi ndax suñu borom bam ne tabaaraka allasi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir la lépp maanaam xelum doomu aadama nag mooy seet lu am xel nangu ak lu mu xel nanguwut waaye sëñ Tuubaa ci boppam am xel nanguwu ko ndax daa tëddul foofu tëgguwut foofu ndax koo xam ne nee na la jaamu naa yàlla ñetti junni at ñu door a bind Aadama ak Awa loolu xel mënu koo xiyaas abatullah salaasamiya alfa amin qabla iraasi Adama wa Hawa da nga naan kii lan la te boo jàngatee rek lu bari ku ñu bind Aadama tax ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bind la te Seydina Muhammad ab sët la ci Aadama kon sët ba mag maam ja ba yàlla bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bindagul dara moo mag ñëpp te sët ba Aadama ci yooyu rek ci ngay xam kàttanuk suñu borom ak coobeerom ak na melam bis boobu yi nag sëñ Moussa daa waxoon ni ñu àndoon ak sëriñ bi gunge ko bi muy ñëw ñooñu saa yu bis bi del si waatee fii la ñuy fanaan ci dëkk bi képp ko fi fanaan ak ñoom suñu borom jéggal la say bàkkaar moo tax mu waxoon ni képp ku yor yaari mbubb na la jaral jaay mel na ma te ñëw ku yor loo may jox te dend ak ku bëgg a dikk te amut lu mu paase jox ko ngeen ànd ñëw soxlawuma alal yi roo yi laa bëgg ñu fanaan si Tuuba taw la waxoon itam ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi ashrina muharram suñu borom sàkku ko te loolu lu yomb a xam la mooy lu naqari nit ci boppam bàkkaar ak ko teg kon buñ ne la am na fu ñuy faree bàkkaar waratu am jënn yitte ju dul jawali foofa ndax la neen looy dabu ci àdduna rek jëru ko ndax alale àdduna moom lu mu bari ci sa loxo boo nelawee fàtte nga boo dee ñàkk nga kon loolu taxoon mu di ko woote bis bi nag ren suñ borom daf cee def tawféex mooy ca 1927 benn panub ajjuma la woon weeru Tamxarit wa ren jiit suñ dogal borom dogal muy benn panub ajjuma kon bisu màggal gi talaata lay doon ba seddi àllarba la xewoon ci 1927 talaata lay doon ba seddi àllarba ñu war a am yitte ak farlu bu baax a baax ci gën cee góorgóorlu te sellal ko ndax yombut ne Cheikh Mouhamadul Mountakha di def nga xamante ni nii bu Tamxarit wi teroo lay dem njaareem mel ne ci baatin dafay ànd ak sëñ bi wàccaay di waaj ba buy sëñ bi ñëw ci këru àjjanaam mu ànd ak moom ndax bi mu nekkee ci bopp yoon wi ak léegi bu Tamxarit wi teroo day dem njaareem ndax foofee la sëñ bi doon waaje te benn panub muharram ba ci bi sëñ bi wàccee sëñ bi ci wàccaay rekk la newoon digaloon mag ñi itam ni leen dal leen te bàyyi jàllantu bi
ku ci am soxla su far na ko doxi ku ci amut soxla su far na toog kon sëñ bi ci wàccaay la ne woon ba keroog ni mu ñëwee Touba sëñ bi itam di dundal loola mooy nekk foofa ba màggal gi gën a jege mu ñëw ci kër gi ci jumaa ji ñu fanaane fee jàng alxuraan jàng xasida ba waxtu fajar wa sëñ bi duggee woon ci biir këram ga ca biir barab ba la koy fekk ñuy ñaan suñ borom ñooñee ko teewe woon doon ko taxaw ak ña fa ne woon gannaaw bi la leen suñ borom fàggul ci aw yiw yal na suñ borom fàggul lu gën a kawe loola yal na suñ borom dugal ci biir yërmaaneem biir mbalaanum suturaam ci barkeb jataay boobee ndax sëñ bi kat xasida gam def te tudde ko tawassul bi xamsati rijal muy wax ni yaa rabbana ilayka asku haali bil mustafa wa xamsati rijal sayxil xaws xaadiril jeylaani haisil ulumi wal irfaani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil humam sumata tayfur ibni isa al ali suma abi hamid al xasali xaamisum maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali lam ca teg rek mooy ihdirahuma inda mamati axada na nga leen teewal bu sama roog yi tàggali ko sama yàpp yaram nañ ko teewe ñooñee ko teewe nag bokk nañ ci ñu ko gunge bi muy ñëw ñooñu la sëñ Moussa wax ni bu bis bi del si waatee ci déwén sa fii lañuy fanaan si ak moom ko fi fanaan ak ñoom ñu jéggal la sëñ Modou nag doon ko màggal ci màggalin woo xamante ni nii képp kuy organiser ak màggal te jublu ca ñaan ak fàttaliku ak sàkku yërmaande aku njëggal faw nga bàyyi xel tomb yooyu yi mu bàyyi woon xel te mooy jàng alxuraan jàng xasida istixfaar salaatu ala nabi way xam yi laa biire ñu xamut borom barke yi dimbali ñu néew doole jokk ak bokk loolu la santaane woon ni nañ ko ci def ba taxoon na da daan wut ñeent ñoo xam ne ñu mokkal alxuraan lañ ñu ne ci biir barab bi koñ bu ne kenn nekk fa fukk ak ñaar ci mihrab bi fukk ak ñaar ci biir barab bi muy ñaar fukk ak juróom-ñett di lim boo xamante ni nii sëriñ bi rek xam secret moo xam la ko suñu borom dafa ñëw ñoo xam ne kenn ku ci ne kaamil alxuraan yaa koy tàmbali ba xatmu ko suñ paree sëñ Masamba jàng xatmu ko ñu def addiyee yi seexul xaddim jës bu ma waay bu mu xaddimaat mii ci biir koñu jumaa ji ñeneen ñi ci des lu waay man ci lu baax nga nekk ca ba keroog muy ñëw indi message bi nga xamante ne ni moom la warloo ak donga yi te mooy fàttali leen seen diggante ak seen borom fàttali leen seen diggante ak sëñ Tuubaa mii ñu topp fàttali leen itam seen i diggante ñoom ci seen bopp fàttali leen seen i diggante ak ñi yor wàllu adduna wi doxalin wi ñu ci nekk karmat ko buñ delloo ca ñañ bàyyi woon wax leen liñ fi jële léegi nag fa tabarakallah communication tasaaroon waaye yitte ju du dara loolu nag fàttali rek foofu yi mag ñi tegoon seen tànk jëmm ji daal lii la fi nekke woon ba suñ borom dogal mu delluwaat ci yërmande yi suñ borom ñim fi bàyyi woon gannaawam doon ko doxal ba tey jii mu agsi ci Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ni moo fi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Muntaxa nekk ci bopp njabootuk Serigne Touba waaye contexte bi jamono indi tax na lañ ca daan dolli loola jamono laaju ko loola rek lañ dindi du ma ni duñ ko defe nañ ko daan defe waaye lañ ca daan dolli moom la jamono laaju waaye la sëñ Moussa doon def la loolu corona mënu ci dara mënu ko soppi te jéemu koo soppi itam waaye lañ ca daan dolli nag muy lu xam ne te ni suñu yëfi boppa woon jamono ko laajoon ñu di ko ci def loolu la jamono laajut loolu la Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox ndigal Sëñ Ahmadul Muxtaar ni loolu nañ ko bàyyi ba jeneen jamono kon noo ngi wàcce foofu sunu kàddu di ñaan suñu borom defal nu tawfiq ak taysiir yal na nu suñu borom dëppale ak ngërëmam te lépp luñ ci def yal na ko sëriñ bi nangu yal na ko yàlla fay te làqal du ko fa yàgg àggut yal na nit defal ak njéggal zaahiran wa baatinan ca ñi jiitu ak ñun ñii fi nekk ak ñi ñëw suñu gannaaw barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Madinatul Uma bul gisee Daaru Salaam doy nan waa si yërmande. bul fàttee aimer suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.